a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim barke borom Tuuba. ba tey ñu ngi woon ci meññit yi ñu toll ci meññitum maxaalifu niiraan mu doon téere bu fees dell ak ci njariñam. bu noppee teg ci zaadu zawi taallum, bu noppee teg ci jaalibatul buróor, teg ci silaahu ahlil xawf, teg ci mulayini sudóor, teg ci jasbatu sixaar. yooyu yépp la sëñ alxaaji Mbàkke boole def ko muy benn téere. ñu am yéene tàmbali ci bii mu jiital muy maxaalixu niiraan wa mafatixul jinaan. bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa sallama tasliman. maxaalixu niiraan wa mafatixul jinaan. Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaara lahu bi mu santee yàlla ba noppi julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na sunna si yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama daa mel ni lu nëbbu lool ci nit ñi ngir réer gu bari. naka noonu doxiinu sahaaba ya ridwanullahi alayhim, naka noonu jubug sëriñ si fi nekkoon. kon ku bëgg a àgg ci yàlla sunu boroom da ngay jàpp bu dër ci sunna su yonante bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama ànd ak ku jub mu lay wommat ci xam ak jëfe di la bàyyiloo lépp loo war a bàyyi. képp ku beru ak boppam te aggul ci yàlla sunu boroom te kenn yeru ko day xal ko, ndax saytaane ak bakkan ak bànneex ñoo koy wommat. képp kuy wuuteeg ak dëgg du am lam bëgg. lii mooy ak dëgg. da ngay jiital wéetal yàlla sunu boroom teg ca fiq teg ci tasawuf aw nag ca yoonu ñi roy sunna su yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahba wa sallama. gaaw leen jàng te yàlla sunu boroom dong tax bala ngeen a nekk di jiite ñenn wala ngeen di wéet ak seen bopp. ndax pas-pas bi bokkut ak pas-pas bu baax boo koy fas day nekk ak lëndëm ci sa xol ba doo gisati leeruk sunna su yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. ku leen di tere am njàng da leen di réeral, ndax jamono ji kuy tere nit am njàng mi ngi koy woo ci bidaa. ndax jëpp jëf ju àndul ak xam-xam faawu mu am ab yàqu-yàqu. xam-xam ak jëfe lépp luy yiw ci adduna ak alaaxira ñoo koy andi, waaye xam-xam moo gën a tedd jëfe ni mu ñëwee ci hadiisi yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. ndax képp kuy jëf ci lu dul xam-xam jëfam day mel ni pënd. ku am xam-xam yitam te du ko jëfe mi ngi mel ni mbaam mu yenu ay téere. dee leen jàng ngir yàlla kese bañ a ëpp lante wala di puukarante. bu leen jàng mukk ngir nit ñi di ñëw ci yéen wala di am daraja ci njàng mi. kuy jàng ngir yooyu mi ngi màbbu diineem, mel na ni ku jaay ëllëg jënde ko tey te njaayam ma lamb na. naka noonu ko koy jàngal te mu wóor ko ni kii jàngul ngir yàlla jépp lor ju kee am dana ko am. mi ngi mel ni kuy jaay jaasi ci kuy def lu yàlla bëggul. bu ngeen di jàng na ngeen yéene ñeent: génn ci ak réer ak jariñ ci nit ñi ak dundal xam-xam ak jëfe ko. am na sëriñ bu ñuy wax Saruux nee na kuy wut xam-xam ngir puukaranteeg boroom xam-xam yi wala muy weranteeg ñi xamul lu bari wala mu ci wut daraja sawara la jëm bu ko tuubul. bokk na ci teggiini kiy jàng muy daw lor benn jullit tey farlu ci farata yi ak naafile yu feddliku yi. wërta yeexe wenn waxtu te amul ngànt te tabe ci xam-xam bi. képp ku nay ci ab xam-xamam bala moo faatu danañ ko nattu. bokk na ci teggiini kiy jàng mu fonk xam-xam bi du teg ab téere mukk fi suuf wala aw kayit wala aliwa. saa su doxee xaajo ba noppi bëgga laal ab téere day jàpp ba set wala mu raxas ñaari loxoom dooga laal téere ba ànd ak wormaal ko lool. bokk na ci teggiini kiy jàng muy wormaal ki koy jàngal di ko liggéeyal, ndax nee nañu njariñul kiy jàng mi ngi ci màggal sëriñ si. am na juróom benn sàrt yoo xam ni képp kuy jàng war na koo boole ba mën a doon ku jub.
ba ca njëkk moo di mën a muñ ab xiif bu digg doomu ba mel ni gaynde. ñaareel ba mooy yàggal sab jataay fa ngay jànge ba mel ni tan. ñetteel ba mooy xër ci xam-xam bi ba mel ni xaj ni muy xëre ci la mu bëgg. ñeenteel ba mooy di lewet ba mel ni muus. juróomeel ba mooy muñ jigéen ñi ba mel ni mbaam xuux. juróom benneel bi mooy muñ toroxte ba mel ni mbaam. sàtt yi coona ak farlu moo koy maye. dee leen jihaat ak seeni bakkan ndax ngeen tàbbi aljana ëllëg. ku dul def loolu doo am njariñ. ku sax ci loolu bu demee bay dugg ci bàmmeelam dana am ak texe. jihaat ak bakkan nag maa ngi waat ci sama dund ni mooy jihaat ji gën a màgg. ni ki mu ñëwee ci hadiisu yonante bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama. bu ngeen jëmee ci jihaat jooju nag na ngeen jiital ñeenti noon te ñooy bakkan bànneex adduna saytaane. ku ci ne am na koso bu ñu koy tëj am na ngànnaay lu muy xeex ak yow. da nga leen di tàbbal ku ci ne ci ab kasoom dammu ngànnaay la mu yor mooy tax nga mucc. bakkan ci xiif lañu koy tëj ngànnaayam mooy rekk. adduna beru mooy kaso bi ñu koy tëj bërib jaxasoo ci lu amul njariñ mooy ngànnaayam. saytaane tudd yàlla mooy kaso bi ñu koy tëj sàggan ci tudd yàlla mooy ngànnaayam. bànneex noppi ci lu amul njariñ moo di ab kasoom bari ay wax ci lu amul njariñ mooy ngànnaayam. bokk na ci jihaad ngay bàyyi tere sunu boroom yi tey jëfe ndigalam yi tey tuub waxtu wu ne balaa sunu boroom a mer. bokk na ci sàttu tuub ginnaaw boo bàyyee mooy yàlla gala dax di tuub ngay rëccu fas yéene doo defaat lu mel noonee. kenn wërta yeexe ak tuub naan damay xaar ba yàlla sunu boroom ginni ma. loolu ku nar a texee di dong moo koy wax wala ku ab xolam taq. yan nañu yàlla musal ci ñaar yooyu. tuub ca dëgg-dëgg mooy nga bàyyi bàkkaar ba ci ak coobarewu tawatoo dala dalu la nga bàyyi ko ngir màggal yàlla sunu boroom rekk aku mbugalam ànd ak di rëccu la wéy waxtu wu ne. bokk na ci liy tax tuub ga mat nga delloo tooñaange. bu fekkee da nga jëloon alali kenn nga dem delloo ko bu fa nekkul nga delloo ko ña koy donn. bu ñu fa nekkul nga saraxe ko yéene leen tuyaaba ja. bu dee lu dul alal mel ni da nga koo jëw wala nga xas ko wala nga waxal ko lu amul kon da nga koy jéggulu. bu fi nekkul ngay bari jëf yu baax ba bu ëllëgee nga mën koo fay te doo jeexal. sunu boroom am na yu bari yu mu xaraamal ngir bañ ñu tàbbi sawara. bokk na ca fen ak jëw ak rambaaj ak rëy ak aaw te mooy naw say jëf yu baax ak ngistal ak ndéggtal ak bañ ab jullit ak iñaane ab jullit ak jàpp ni yaa gën kenn ak di yëngal say bët wala saw làmmiñ di ci jublu xëyibal kenn ak reetaan ak njaalo ak foow ak jàmbur bu jigéen ak xool ko ak bànneexu ci ay waxam ak lekk alali nit ci lu dul xolam di ca sedd ak lekk alal ci turu diine wala ci tinu ko mel ni nga di ko waxal ngir ñu bàyyi ko buñ ko jàppee mu di la jox dara nga di ko lekk ak yéexe jëf ju la war mel ni julli te amoo ngànt. bul doyadil ab jullit bu ko gëdd bu ko ŋàññi bu ko tiital. saa soo ko defee na nga ko tuub. bu fekkee la tax ngay def loolee mooy yar ko ci yoon rek kon dara nekku ci. naka noonu war na ci ab jullit muy wattu aw làmmiñam ci bépp ñaawteef ak lépp lu ben mel ni giñ ci goreel ab jaam wala fase soxnaam. naka noonu war na ci ab jullit muy wattu ab bëtam ba du xool lu xaraam. bu leen xool benn jullit xool boo xam ni da koy lor. bu dee ab yéefar wala saay-saay moom xaraamul waaye lañ la digal ci moom mooy nga bàyyi ko te jublu ca bàyyi ga la dire ko ndax mu dellu ginnaaw ca loolee mu nekk. dee leen moytoo ànd ak ab saay-saay ndax loolu yellul ci am murit. dee leen wattu seen juróom ñaari cër yi biir làmmiñ pëy ñaari tànk ñaari bët ñaari loxo ñaari nopp. ku leen sàmm
ba duñu moy da nga jariñu lool. cër bu ci nekk daa jàkkaarloo buntu ca sawara. ku leen wattu doo tàbbi benn buntu ci buntu sawara. ku moy yàlla ci benn cër bu ëllëgee buntu cër boobee ci lañu koy mbugal. jullit bu ne ab sàmm la te danañ ko laaj la mu doon sàmm ni mu ñëwee ci hadiisu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama. biir dee leen ko wattu ci lu xaraam ak lu lënt. dee leen wut lu lew ndax mooy tax ngeen jige sunu boroom. bu ngeen amee lu lew itam dee leen moytoo regg ci aw ñam ndax waru gi gën a màgg mooy regg ci aw ñam. bari na lool ay gàkk danaa ci indi juróom benn ndax ñu man koo takk. day wowal ab xol, di yàq am xel, di yàq ak mokkal, di diisal cër yi ba doo mën a jaamu yàlla, doo mën a sàkku xam-xam na mu ware. day dimbale seytaane, di dëgëral bànneex yi, di leen may doole. wut lu leew farata la ci bépp jullit ndax xam-xam ak jëf ji yiw bala laa jariñ ngay lekk lu leew. na ngeen di moytu lépp loo xam ni wóor na leen ni xaraam na wala ngeen jott ko. dee leen lekk lu yam luy taxawal seen digg rek. aw ñam lu mu neex neex boo koy lekk day mujj doon ay xayta rek. te ngeen yeewu ni cër yi dañuy seede bu ëllëgee. fukk yi may bëggal lim na ngeen ko xam ndax ñoo di yoonu àgg ci yàlla sunu boroom. bu leen yeexal lu baax lu ngeen war a def mukk. na ngeen di gàttal seeni bëgg ndax ñaar yooyu dañuy waral doo jëf lu baax mukk. dee leen bàyyi sunu boroom xel waxtu wu ne loolu dana waral mujj gu rafet. lépp lu amul njariñ bu leen ko def. bala ngeen a def dara na ngeen jiital yéene ginnaaw bu ngeen xamee baax na wala déet. dee leen moytu xalaat yu bon yi te taxoo xalaat yu baax yi. bari ab jaxasoo ci lu dul benn njariñ day waral ay bàkkaar rek ak sori yàlla. na ngeen di wuuteeg seeni bakkan ci lépp lu mu leen woo te koy tuumaal. bu leen bëgg sunu boroom gaaw leen a ubbi ndax loolu day gàllankoor góor ñu bari. dee leen jublu yàlla waxtu wu ne te koy sant. dee leen sikkar te koy sellal. mooy yoonu gaañu baax ni yépp. bu leen wàcc sunna si yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam mukk. wàcc ko mooy yoonu xalku. bu leen dëkkaale kenn ci seen xol ku dul sunu boroom. dee leen xisaab seen bakkan suba ak ngoon di seet li ngeen di def ak li ngeen di bàyyi. dee leen tuub waxtu wu ne seeni bàkkaar yépp. naka noonu tasawuf am na ay cosaan. bi ci njëkk mooy taqoo alquran ak sunna si yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. tey bàyyi bànneex yi ak bidaa yi. tey màggal sëriñ si ragal yàlla. nit ku ne nga di ko ngantal lu mu def nga wéeru ko fu baax. tey saxal werdu te mooy ab dog ci lu baax. bàyyi yolam yi ak taawil yi te moo di mbir yi ngay xool mu ci ne na ko yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama digle nga defe ko noona. kiiraay yi dox diggante bakkan ak sunu boroom juróom benn yi bokk na ci yi gën a am doole ci ñoom. bërig lekk, bërig naan, bërig jaxasoo, bërig wax, bërig nelaw ak sàggan ci tudd yàlla sunu boroom. topp yàlla am na ñetti cosaan. ragal yàlla te mooy bàyyi ay tereem ak yaakaar yàlla te mooy jëf ay ndigalam ak sopp yàlla te mooy di tuub waxtu wu ne. mooy yàlla am na ñetti cosaan. rëy ndax moo xalagoon iblis. xër ndax moo génn sunu maam aadama acca ajjana. iñaan ndax moo waral xaabil doomam rey haabil. maam doomi aadama jooju tudd haabil moo waral xaabil doomam rey haabil. sëriñ Abdul Xaadir al Jaylaaniyu nee na tasawuf ak tabax la bu ñu tabax ci juróom-ñetti keno. tabeek sunu maam Ibrahima alayhi salaam. ngërëmuk Isxaaq alayhi salaam. muñuk Ayuba alayhi salaam. néewi wax ba mel ni Zakariya alayhi salaam.
ñime tumuranke ba mel ni Yaxya alayhi salaam sell ba mel ni Muusa wala ñime tilim ak yére yu ñàkk solo ba mel ni Muusa alayhi salaam bërib dox ba mel ni Isa alayhi salaam ñime ak ñàkk ba mel ni Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama del laaj ko xam tey roy ku topp sunna su yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama kooku moo lay tegtal yoonu yonante bi alayhi salaatu wasalaam di la moytuloo topp saytaane. maa ngi ñaan mucc ci xalku adduna ak alaxira ak topp sunna su yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. yal nañu doon ay boroom xam-xam yu jëfe seen xam-xam, yal nañu nekk ay wali yu mat, yal nañu nekk mbégum nit ñu baax ñi ci lu nëbb ak lu feeñ, yal nañu am tuub gu sell akuk leer akuk wóolu ak ay ubbiku. woy wi yal na doon sababu texe ku koy jëfe, yal na nekk jëf ju ñu nangu ba ma gërëmloo ci yàlla ak yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. yal na nekk sababu mucc bala ñoo faatu ak bu ñuy faatu, yal na nekk luy may murid saadix yi ak ubbiku ak tuub ak xàmmee. yal naa saxal wéetal yàlla ak fiq ak tasuf, yal naa mucc ci saytaane ak ay kuréelam, yal naa mucc ci lépp luy ñaawteef ak lu bakkan bëggul. yal naa saxal tagg yonente bi ak julli ci moom sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama ànd ak teggin. allahumma salli wa sallim wa barik. yal naa saxal tagg yonente bi ak julli ci moom sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ba mujj ma dëkk ak moom yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama ànd ak teggin. allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi. bay di dëkkoo tëje muy bismillahi arrahmani irrahim. ya rabbana ajjil salaamayka liman ma mithluhu yuladu fi ahli zaman. ya rabbana xinil balaa wa darar fi arbaa al axiri min shahri safar. waxsim lana ya rabbi min kulli kadar wa kuffana min albawaba ya sal qadar. ya rabbana ajil uqubatan liman hasadani fa anta maliku zaman. ya rabbana ajil xadaa xaajiman hasadani wa kaana li walil aman. kere boobu moom it foofu la yam. yal na ko Sëriñ Tuubaa nangu.